barki dem boo njaay ña benn policier benn gendarme benn super a wàcc ci kaw pont bi rek fekk ñoom ñu yéeg ci dëru yi di dem xaw ma super bi amul frein daal laa dégg ñuy wax mais bi mu leen ramassé kenn ki sur le champ la de gendarme bi ñu tu ko wax Pape Diop Niang mu dëkk sama doom ju baax dëkk fii ci comico yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu wàccoon si diwaanu Fass Mbao tàllaloon suñu micro askan bi nga xam ne ñoo ngi dëkk si tiitaange ginnaaw pont bu bees bu ñu leen defaral bu wàcc raay bi ñu gis ne si ñaarum at yi nga xam ne moo jëloon pour defar pont bi askan bi dëkkee woon si ay agression yàkkamti woon nañu lu dul liggéey bi teel a jeex mais ñu gis ne ba liggéey bi jeexee si la affaire yi gën a yées ndax léegi yamul dong si agression mu mel ni ay accident la commencé jur ñu nemmeeku bu fi mujjee am ba faat fi ñaari takk der lu si mel ni benn policier ak benn gendarme. pont bi doon na loo xamante ne tabax bi yàggul waaye xat na te itam oto yi niñ ciy wàccee doy na waar. ndox premièrement amul canal amul dara. mooy d'ailleurs pont bi liggéey nañ ko fi ci anam boo xamante ni ñun arrangé wu ñu ndax diviser quartier yi te d'ailleurs niñ ko liggéeyee pant bi dafa des te pont bi fi mu wàccee selebe yoon la. tam waroon na gën a mën a yaatu waroon na gën a mën a yaatu dafa tuuti te en plus oto yi dañuy doubler ci kaw pont bi. fii nii amul sécurité ni ñu ko defaree amul sécurité. ñu gis ne askan bi ñoom li ñuy jooy mooy ñàkkum kaaraange gi nekk ci pont bi mu mel ni matuwaay yi waroon yëpp jëluñu ko sax ndax ñoom jàpp nañ ne pont bi fañ ko tabax baaxul ndax ci sele ba yoon la wàcc boolekat xataay. te accident yi bari na bari boo xam ne ñun ñi nga xam ne descente bi suñu buntu kër la wàcc toujours ñu gis musiba moo xam ne rek jaral nañu toxul. barki Dembo Ndiaye rek am na jiyee bu doy waar bu fi am boo xamante ne tubaarkàlla bu moo koy nettali sax sama xol day tooy. fii ñuy toog ni sax wóoru keroog la benn super tamit ñëw fekk ñuy toog ni mu saaraani jubal ci fii suñu kaw. jóge fii war na yàlla barki dem boo njaay ña benn policier benn gendarme benn super a wàcc ci kaw pont bi rek fekk ñoom ñu yéeg ci dëru yi di dem xaw ma super bi amul frein daal laa dégg ñuy wax mais bi mu leen ramassé kenn ki sur le champ la de. mu mel ni pont bi nekkul di leen jural lu dul ay musiba dem ba askan bi du jug si du nemmeeku ay accident saa su ne. policiers yi ñu ngi monté foofu di fa arrêté oto yi borom super yi arrangé wu yenn borom oto yi. kon pour man waroon nañ mën a dem ba stop ba sax loolu fa mën a arrêté oto yi ngir mën a sàmm kaaraange réew mi. askan bi desee si lu dul di ñaan ndimbal ngir ñu jàppale leen si. mais daal loolu doon na loo xamante ne bokk na ci suñuy soxla. xam nañ ñu dimbali ngir yàlla ñu ñëw defaral ñu fii nii. ñu gis ne askan bi bañ leen defaralee pont bi ba léegi dëkkeewuñ lu dul ci ay gàllankoor lu ci mel ni xataayu pont bi takk der yi fu ñuy intercepté oto yi ak agression yu dul jeex mbokk yi lii moo doonoon xibaar yu ñu jote woon jële ci askan bi ngeen àndoon seet Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah.